gërëmaat une fois encore Serigne Mohamed Thiaré borom jaaro yi numéro téléphone bi noonu 77 335 14 14 di nit ku yàlla baaxal yàlla na yàlla defal jàmm leen dina la may jaaro yéen kenn ku nekk waaw loolu moo xam dina la may jaaro. bismillahi rahmaani rahim. secret bi secret bu yéeme loolu la képp koo xamante ni bëgg na ay buntam di gën a ubbeeku ay xéewalam di gën a yokk ay mbiram di gën a yëkkatiku na ko def incha allahu taala. bala ñoo tàmbale ñi ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi di la ñaanal ci am bi yàlla defal la ci fajug aajo zahir ak baatin su ko defee nag secret bi moo ngi nii yaa razaqu 7777 fois juróom-ñaari junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukki juróom-ñaar boo noppee nga teg ci ñaan gi allahumma yaa razaqu habli maalan mamdudan kasiran mubarakan wala nga wax allahumma yaa razaqu urzuqni maalan mamdudan kasiran mubarakan ñaan bii nag moom 77 fois nga koy def bés bu nekk chaque matin secret bu yéeme loolu la ñu leen di sant te di leen gërëm di leen wax ne faggul nañu leen jaaru bu yéeme jaaru bu am solo boo xam ne wërsëg bayre ak kaaraange képp ko tax jóg ku ci yittewoo mën naa woote ci 77 335 14 14 wala ku bëgg a leerlu ay mbiram def listixaar à distance wala nga soxla garabu kër gi ñuy joxe garabu kàttan gu gaaw lool ci faj néew kàttan incha allah jërë ngeen jëf.